yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. saafara waaye moo ngi dugg si ci biir ndeysaan ndax fii la Boy Niang war a waxee ndeysaan wala foofu la wis ko ba mu tooy moo ngi noonu soo ko nekk si leneen waaw mi ngi noonu peera ngi noonu peera ngi wis ay bagaasam jëla ma xorom ndeysaan sama nijaay kontaan nañu waaye Moustapha Ba nan foofu si Boy Niang waaw jaar wis nañ ko moo koy ndeysaan wis mi ngi noonu li muy wis nii lan la Modou Mbaye baax na peer jéggal ñu peer jàpp si laa ilaaha illallaah ndeysaan peera ñu koy sotti yëngal na ko de moo ngi ñuy xuuxal de mu ngi ñuy xuuxal ne nañu yaa moo ngi garaawul de loolu mooy yaa te xamul ñoo ko gën a garaaw de gën a garaaw de ndeysaan moo ngi noonu peer ndeysaan yàlla na jàmmam yàgg yàlla na jàmm yàgg yàlla na ko yàlla may ko fan ak wér ndeysaan demu neex waaw loolu dina ma neex Alaaji Xalil ndeysaan waa ñaara xale ci ñu génne doole de alléluia alléluia ndeysaan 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 ali waaye jël ma fële ndeysaan jël ma waaw ndeysaan quelle ambiance waaw asi koy neex na foo juddoo foo yaroo ndeysaan dafa neex neex na waaye waaw li neex na de waaw ndeysaan ndeysaan loolu neex na Alaaji Xalil gaa yaa ngi taal seen affaire waaw Pikine nee naa la Pikine dëkk la ndeysaan dëkk bu neex la boo bëggee manko Pikine ngay ñëw nga bëgg li nga xamante ni mooy orange Pikine ngay ñëw boo bëggee xaw waaye waaw boo bëggee xaal sa Pikine ngay ñëw boo bëggee màdd waaye Pikine dëkk la waay waaye boo bëggee salam waay ndeysaan laa ilaaha illallaah Pikine am na lépp ndeysaan laa ilaaha illallaah waaw am na lépp ñoom waaye rawatina ki nga xamante ne mooy Boy Niang 2 ndax làmb ji am na lu mu ko jaral moom Boy Niang làmb ji dégg na ci lu ne waaye taxul mu bàyyi mu am li nga xamante ni mooy mental de fer ndeysaan xam na li mu bëgg ndeysaan moo ngay dugg si jël dugg si Boy Niang lu nar a neex ndeysaan Boy Niang moo ngay ñëw Babacar Boy Niang moo ngay dugg si lu nar a garaaw wala lu nar a neex Boy Niang la ilaha illallah Boy Niang la grand champion jàppaaculi bu mag bi ndeysaan ndeysaan Boy Niang porte bi
moo am problème bor la ndeysaan ndeysaan mbooloo mi bëri na mbooloo mi bëri na Babacar ndeysaan ndeysaan doon na ci beneen wet ga moo koy def moom Boy Niang di saafonteeg supporter yi di leen jox lu ñu bëgg waaye ñii looloo ko war waaye Pikine pare nañ de tey duñ fi gis waa Pikine lap léeg-léeg ndeysaan ambiance bu neex nee naa la California Alassane Djigo ndeysaan fet bu ne am na fi fet bu ne am na fi ndeysaan boo ko rawatina Boy Niang ñëw dogal waaye neex na ba noppi ndeysaan sama yaram daw na ndeysaan waaw dégg loolu Boy Niang waa Pikine sas nañ ko de sas nañ ko ndeysaan waaye Boy Niang lii motivation la waaw lii Boy Niang dina tax mu gën a góor waaye Boy Niang yegg si na jàppal coli bi ndeysaan ndeysaan
bal buy naaw ndeysaan waaw Eumeu Sène Eumeu Sène ngi noonu day ànd ak Boy Niang ndeysaan waay waaw Eumeu Sène Boy Niang la ilaha illallah ndeysaan waaw li wa neex waay li wa neex waay ndeysaan lii mooy Pikine